assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. association daarul istiqaama ak mboolee mi mamburam rawatina daara yi banqaasoo ci association bi ci kilifteefu al cheikh Ibrahim Khalil Lo bu ngaabu ñoo leen di woo ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne ren jii nag ñu war koo amal dimanche le 25 mai 2025 bu juróom-ñeenti waxtu ci suba jotee ñu war fa teral ña fa wattoo alquraanul karim ñoom ñii nag ñooy 30e promotion ca ña fa wattoo alquraanul karim kon xew-xew baa ngoog dimanche le 25 mai 2025 bu juróom-ñeenti waxtu ci suba jotee fii ci ngaabu ñu ciy sàkku teewaay jullit ñépp ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin di sant suñu boroom tabaraka wa taala ci tawfiq ji munu defal ci bis bi sunuy mbokk jóge ci barab yu sori ñëw ci daara ji ngir jàpp ci liggéey bi ci turu waa daarul istiqaama yépp ak ci turu daara ji ak dëkkandoo yi yépp ñi ngi wane sunu mbégte sunu kontante ci ñëw gi nga xam ne sunu bokk yi ñëw nañ fi jaare ci commission féminine ci daarul istiqaama te soxna Aïcha Diaw di ko taxawe ànd ceeg soxna Fat Cissé mi doon wax léegi ak bokk yi ñu ci àndal yépp ñu bàyyi seeni liggéey bàyyi seeni yitte ngir ñëw jàpp ci liggéey bi ci anam gii ñu ci jàppe te muy anam goo xam ne daanaka mooy lépp ndax bala ngaa tal dara day fekk nga am ak wér looy def rek bu lëg wérat yi dabee loola day daal di taxaw te damay faral di wax ne ñu bari bu ñu amee gàllankoor ci sunub liggéey bu ñu delsee fa ñu yemoon rek la ñuy tàmbalewaat waaye bu dee kuy jàng moom bu amee gàllankoor ba lam doon def taxaw bu ñëwee du mën a tàmbalewaat fa mu yemoon ndax fam yamoon du ko fa fekkaat faw mu delluwaat gannaaw lu sori ay fan doog a tolluwaat fam tollu woon bu jëkk kon ñépp a aajowoo saytu ci wàllu wér-gi-yaram waaye rawatina ñiy jàng ak ñiy jàngale ak mboolem ñiy taxaw ca njàng ma ak njàngale ma kon nag liggéey bi ñu def ci biir njàngale mi la tàbbi li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama ki gën ci yéen muy ki ëpp ci yéen aw yiw wu muy jëmale ci mbokki jullitam mooy ki jàng alqur'an di ko jàngale njàngalem alqur'an moomu nag yëmul rekk ci ki toog di jàngal dongo bi waaye mboolem koo xam ne taxaw nga taxawaay bu jàpp ndal toogaay boobee mën a am dugg nga ca biir njàngale moomee ndax ki toog di jàngale moom
mënatu koo booleeg beneen yitte, mënatu koo booleeg doxi benn soxla, te teewul soxla yim amoon yépp ma nga fa. kon nag ña ko ca wuutu ba jàpp ndalal ko la muy def moom ma koy def moom may jàngale ak ka muy jàngal ñu mën a toog, ñooñee dañuy tàbbi ca biir njàngale moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. kon nag seen liggéey bii di programme bii di nemmiku daara yi ñu def yépp am na solo lool, ndax doomu aadama moom loo def ci moom rek ak nu mu mën a mel rek loola tuyaaba ju rëy rëy la. li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa fii kulli si kabidin ratbin sadaqa, nee na lépp lu am res wuy tooy rek, maanaam lépp luy dund rek loo ca def rek suñu borom tabaaraka wa taala dala koy bindal sarax. waaye da cay gën a rawati nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng téere borom bi tabaaraka wa taala di ay ndaw, ñoo ña leen koy jàngal ak ña leen di toppatoo bañ mën a jàng, ñooña lu waay def ci ñoom rek yiwu rëy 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 la doon woo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala li muy fay ci ku taxaw ci téereem bi nga xam ne wenn araf woo ci jàng rek ñu bindal la ci fukki tuyaaba, waaye ka taxaw jàpp ndal ba ñuy jàng araf wa man koo jàng itam borom bi tabaaraka wa taala da leen di bindal tuyaaba jooju. kon nag ñi ngi leen di wan sunu satisfaction bu ñu am lool ci seen siyaar bi, ak itam équipe bi jiitu si woon doon setal, ndax xam nañ ne wàllu wér-gi-yaram la koy dalal mooy wàllu cet moo jiitu ci wàllu wér-gi-yaram, ndax jàngoro ñaare fu muy ñëwee rek ci ñàkk a set lay bàyyi ko. kon li ñu def bala ñuy ñëw di faj, ñu ñëw njëkk a faj li nga xam ne mooy waral jàngoro ba pare, ndax lépp loo xam ne kat yaa ngi koy fànq te source ba tey nekk fa, te source jàngoro moom mooy ñàkk a set. kon mbokk yi nga xam ne ñoo jiitu si woon ñoom itam alxames ba léegi ñu nekk fi di setal jàkka jeeg saal bii ñu nekk ak infirmerie beeg dëkkuwaayu donga yeeg yooyu yëpp wanag yeeg yëpp ñu setal ko. loolu itam liggéey bu rëy rëy la, ñu doog cee ñëw nag teg ci liggéey bii nga xam ne mooy wàllu faj. loolu moom rawatina ci période bii ñu ko defee daa fekk ñu gën koo soxla lool, ndax di waajal bis bi ñuy amal ci daara ji la 25 nga xam ne xale yi bu ñu fi jógee dañuy war a dem, bu ñuy dem ñu yóbbaale ak wér, wala koo xam ne itam am na lu ñu nemmiku ci yow itam booy dem nga mën a yóbbaale loolu say waajur man koo xam, man caa taxaw ba bala ngay dellusiwaat ci daara ji fekk ñu taxawu la ca loolee ñu gisoon ci yow tem doon loo xam ne lu ñu war a topp la. kon période bi ñu dikkee itam xat na lool ni ko soxna si waxee, jóge ci kori jëm ci tabaski diggante bu xat a xat la, waaye itam diggante la boo xam ne itam bu am njariñ la ci fii ñu ko defee ci daara ji. kon nag ñi ngi leen di sant ci turu waa Daarul Istiqaama yépp, ci turu bokki dëkkandoo yépp, ci turu waa daara ji yépp, mboolem koo xam ne itam jàpp na ci def ci ab amam doonte teewul fii, waaye ndax toujours l'islam liñ koy liggéeyee mooy jëmm ak alal. jaahidu bi amwaalikum wa anfusikum la borom bi wax, jihaad leen ci yoonu yàlla ci seeni alal ak ci seeni jëmm. ku mën a boole ñaar yépp nag mu gën a mat, waaye benn boo ca def itam mu baax. ki nga xam ne am na mënuta teew wala sax bu teeweet la ñuy def moom xëy na dug wàllam muy wàllu faj, waaye mu joxe ca ay kopparam, loola itam tàbbi na ca biir liggéey bi bu boobaa. ka ñëw ak jëmmam itam nag moom itam man mu def ko, moom itam tàbbi na ca biir. kon nag yàlla nangul ñëpp, yàlla na yàlla fay jéego yi ñu dox ba ñëw fii muy jéego yu sori itam, jéego yëpp yàlla na ko yàlla def yëkkatiku ay daraja ak faruk ay bakkaar. sàmm leen bu baax a baax a baax, ñi ci nekk ay ndaw yuy jàng itam yàlla jàpp ndale leen ñu eggale seeni àlluwa
te yàlla jàpp ndalal leen ay liggéey yu barkeel yoo xam ne ñoom itam dinañ ci mën a wéy di liggéeyal lislaam. soxna yi ci nekk itam te amaguñu ay borom kër, suñu borom jàpp ndalal leen ñu am ay borom kër yu baax yu leen mën a dimbali sàmmal leen seen diine, mën leen a taxaw. ñi ko ci amit yàlla déggale leen ak seeni borom kër, jàpp ndalal leen seenu nekkin ba ñu tal seen diine, tal seenub liggéey. ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala ci tawfiix ji ñu defal, ñaan yàlla mu nangul nu ko, ñaan yàlla itam mu baamu ay yooni yoon saa yu jàppandee rek ñu amalaat ko, ndax lu ñuy soxla la, di ko soxla ci daara yépp itam nag, fu mu jàppandee ci daara rek, ndax daara yépp moom benn daara la, fu mu fa jàppande rek ñu def ko foofa. yàlla na ko yàlla yombal bu baax a baax a baax. subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. association daarul istiqaama ak mboolee mi mamburam rawatina daara yi banqaasoo ci association bi ci kilifteefu al cheikh Ibrahim Khalil Lo bu Ngaabu ñoo leen di woo ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne. ren jii nag ñu war koo amal dimanche le 25 mai 2025 bu juróom-ñeenti waxtu ci suba jotee. ñu war fa teral ña fa wattoo alquranul karim. ñoom ñii nag ñooy 30e promotion ca ña fa wattoo alquranul karim. kon xew-xew baa ngoog dimanche le 25 mai 2025 bu juróom-ñeenti waxtu ci suba jotee fii ci Ngaabu. ñu ciy sàkku teewaay jullit ñépp. ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.